Good morning guys, bonjour les gars. Donc voilà, tey ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bu bees tàq en anglais. Vidéo bii nii li ñu si bëgg a partager tey ak yéen ay baat yu am solo la maanaam nu ñuy waxee rafet maanaam jigéen ju rafet comme nga ne ko tu es belle français naan tu es belle ou bien vous êtes belle maanaam belle nu ñu koy waxee en anglais bu dee góor la ñu ne ko vous êtes beau maanaam da nga rafet nu ñu koy waxee en anglais vous êtes beau. nu ñuy waxee da ngaa ñaaw ku ñaaw mel ni man par exemple nga bëgg ko wax da ngaa ñaaw. noo koy waxee en anglais français naan vous êtes vilain wala tu es vilain nan la ñuy waxee ku njool maanaam jigéen ju am taay bu njool wala góor bu am taay maanaam taal boo xam ne taay bu njool la donc noo koy waxee en anglais te yooyu tey lañ bëgg tey partage tey ak yéen si vidéo bii nii mais balaa boobu yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan samay vidéo te ma soo abonné maa la ñaan nga abonné soo abonné nga commenté partage yi daal di aimé bu njëkk bi mooy belle maanaam jigéen ju rafet nga bëgg ko wax da ngaa rafet vous êtes belle noo koy waxee en anglais nang naan ko you are beautiful you are beautiful you are beautiful mooy da nga rafet beautiful mooy ku rafet bu dee jigéen la léegi bu dee góor noo koy waxee si anglais nang naan ko bu dee góor gu rafet gentleman noo koy waxee si anglais dang naan ko you are handsome you are handsome you are handsome mooy da nga rafet bu dee góor la léegi bu dee ku ñaaw mel ni man noo koy waxee da ngaa ñaaw bu dee bu dee góor la en anglais danga naan ko you are ugly you are ugly you are ugly mooy da nga ñaaw léegi bu dee ku njool noo koy waxee koo xam ne taayam dafa njool taay bu élancé la danga naan ko you are tall you are tall you are tall mooy ku njool ku élancé bu dee ku gàtt noo koy waxee danga naan ko you are short you are short koo xam ne daa am taay bu gàtt danga naan ko you are short you are short léegi bu dee koo xam ne ku set la nit ku set ku propre danga naan ko you are clean you are clean you are clean ok léegi bu dee ku salte koo xam ni setul nit koo xam ni setul nga xam ne kii dafa salte danga naan ko you are dirty you are dirty you are dirty bu dee ku tayal koo xam dafa tayal ku sawarul maa xam koo xam dafa tayal bu dee jigéen wala góor yëpp si anglais danga naan ko you are lazy you are lazy you are lazy mooy da nga tayal mooy paresseux donc mbokk yi tey li lañ indi woon tey pour partager ko tey ak yéen si vidéo bii nii ma leen ñaan yéen ñi abonné gul ngeen abonné partage commenter thank you guys for watching see you next same day same time bye bye